billahi min alshaytaan arrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala xayri xadimihi wa man walah kaanu isal laylu arxa zitrasa alakin xaamu siraxan li ihya illi junnaati asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi del si waat tey ci seen émission jaar-jaari mag ñi leen nuyu leen siyaara bu baax di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadunil Muntaqa hafisahullahu waraa di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool tamay ko ak wér tamotil ay yéenam ci sëriñ bi te ñaan ko moom nun donga yëpp di beral am nuyu ak siyaara soxna barakatu buso bintu alxaaji Mbàkke buso ak soxna mu'mina bintul xadim di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool tamay ko ak wér tamotil ay yéenam ci sëriñ bi ak yéenam ci sëriñ Mbàkke yëpp yàlla motali ko ci barkeb Cheikhul Xadim di siyaare rakam yaari rakam yu baax yi di soxna maam Boussa Bari ak soxna maam Faati moom soxna Mu'mina di siyaare Serigne Modou moom Serigne Cheikhouna ak rakam yëpp ñoo ngi leen di siyaare ñoom njaboot gi yëpp di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii nga xam ne moom la ñuy fàttalikoo soxna su tedd soosee nga xam ne mooy soxna Mu'mina bintul Xadim ngir fàttaliku soxna Mu'mina bintul Xadim day koo xam ne boo koy fàttalikoo day géej goo xam ne doo xam fooy commencé ak fooy yem ndax loo yëkkati tamuy lu baax rek mën nga koo askanale soxna Mu'mina muy doomi Serigne Touba joo xam ne turam rek waroon na maanaam tënk na lépp ni ko sëriñ bi tuddee rek muy aji gëm ju jigéen ji waaw ñu wax ne dafa bokk ci turi soxna jaar yi nga xam ne sëñ bi njabootam nga xam ne li da leen tudd nga xam ne day jël jikkoy soxna jaar yi kenn ku ci ne di ko melal mu'minatun muslimatun muhsina waaw comme noonu moom nag ñu tuddee ko aji gëm ju jigéen ji loolu nag jeexital ci moom lool dana feeñ ci biir waxtaan wi. Mu'minatu mi ngi gane àdduna 1914 bi nga xamee ne gane na àdduna 1914 ci njaareem la gane àdduna ci diggante jaari war yu tedd muy Cheikhul Xadim ak soxna maam Fati Silla ñu gën koo xam ci soxna Fati Silla Libaas soxna Fati Silla Libaas di doomi sëñ Libaas ca ñaxal Mbakol ak mu bokk ak yaari waajur soxna Jeng Silla ak soxna Joor Silla soxna Jeng Silla di maami sëñ Abdul Ahad ak Cheikh Souhaïbou sëñ Saliou soxna Joor Silla di maami sëñ Abdou Samad ak soxna Maymunatu Suxra nga xam ne soxna mooy waajur la ci ñoom soxna Fat Silla nag nekk soxna su tedd su yéeme su jàmbaare joo xam ne waxtaane woon soxna Fat Silla képp doy na sëkk ci xam kan mooy soxna Mu'mina soxna Fat Silla boo demee ca wayu sëñ Musaa Ka ca bu borom Daaru Muxti wa moom lay faral di wax te sëñ Saliou bay boobu neexoon ko lool waaw diggante boobu neexoon ko lool ba muy wax ne ku weddi laajal soxna Faati Silla moo fekke démbu fekke tey am ful la waaw nga xam ne moom dafa fekke njëlbeenu bi sëñ bi demagul ci géej gi ak ginnaaw géej gi mooy waajur soxna Mu'mina nekkoon jàmbaar lool liggéeykat bu mag boo xam ne amoon na ay tool fii ci marché Ocass yoo xam ne ndax moom sëñ bi da ko teel dëkkal Touba muy ku yàgg Touba waaw amoon na ay tool fii ci marché Ocass ginnaaw bi tam amoon na ay tool fële ci fi tolloog tey tali bu bees te ñu koy wax ci wetu raay bi mu tudde woon ko Touba Fetto ne lépp lu fa daa ñore da koy yóbbu njaareem di ko jox sëriñ bi addiya liggéeykat bu mag la woon daal liggéey ci wàllu séri dénk yi ak yi ñuy nocc soxna Fat Silla di jàmbaar lool nekkoon borom Pastef nekkoon ku bëggoon sëriñ Touba nekkoon ku bari Pastef njëkk sëñ bi dem ci géej gi mu nekkoon ci loxoy sëñ bi amoon fi sëriñ Sidi Mouhamed Abdoul Khadir noonu lañ ko daa wooye sëriñ Sidi Mouhamed Abdoul Khadir la njëkkoon a am ak sëriñ bi njëkk sëñ bi dem ci géej gi bi sëñ bi dem ci géej gi nag mu yëkkati ko jox ko sëriñ Cheikhu Bousso taawub sëñ Mbusoobe mu am ak moom ñeenti njaboot ñaari góor ak ñaari jigéen ku ñuy wax sëriñ Fat Silla ak sëriñ Abbas ak soxna Polle Bousso ak soxna Safiyatu
ñooñu la am ak sëriñ Cheikh yàlla dogal bi sëñ bi ñu bisee ci géej gi atum 1902 ba jóge fi dem gànnaar jóge gànnaar ñëw Ceyeen Jolof jóge Ceyeen Jolof ñëw njaareem lépp soxna Faty Sylla mi ngi woon ci loxob sëñ Cheikh Bousso ba yàlla dogal 1912 soxna sëñ Cheikh Bousso wàcc ab liggéey yàlla dogal soxna Faty Sylla ñëwaat ci loxoy sëriñ bi ba mu ñëwaatee nag ci la amee ñaar ñu baax ñi nga xam ne moom la amaat ci ginnaaw géej gi muy soxna Moominatu ak soxna Maskuratu waaw soxna Moomi nag génn àddina 1914 kon doyoon na sëkk rek ci soxna Faty Sylla nekk fi di liggéey di jaamu yàlla di bay dunde di nekkoon liggéeykat bu mag ba ci atum 1960 la fi jógee moom soxna Moominatu Xaadim nekkoon ku yéeme koo xam ne ci jaamu yàlla ak liggéey la sëriñ Tuubaa bi mu matee dal jàng sëriñ bi dalal ko jox ko sëriñ Mor Alima sëriñ Mor Alima Gueye moom moo ko doon jàngal ba yàlla dogal mu def fa ab diir sëriñ bi jëlee ko fa ci ndigalu sëriñ bi jox ko sëriñ Daam Abdourahmane Lo jàngalekat bu mag boobee nga xam ne njabootu sëriñ bi yëpp moo leen jàngal foofee nag la jànge ba wattu fa alquran nga ko ñëpp wattoo bind ay kaamil yu bari nekkoon ku mënoon alquran ginnaaw ba it sëñ bi yëkkati ko jox ko Cheikh Ibra Faty borom Daarul Muxti mu jàngal ko xam-xam ak sëñ Mbàkke Buso kon yaakaar naa ne foofu ñu tudd ne jaar na fa rek ci xam-xam doy na sëkk ñu wane niiwam ci xam-xam waaw diggante Maam Cerno ak sëñ Mbàkke Buso ak Cheikh Mouhamadul Fadil ñoom ñett ñoo ko jàngal ci xam-xam lim jàng yàlla dogal mu nekkoon borom xam-xam bu mag a mag boo xam ne ku bis leetar yi mu daa bindanteeg njabootu sëriñ bi ak Cheikh si ak leetar yi ak ay wayam way na ci fànn yu bari waaw ak ci wàllu jàpp ak sangu farata ak yooyu yëpp way na ci mu nekkoon waykat bu mag nekkoon bindkat bu mag a mag a mag a mag te rafet mbind lool mu nekkoon nag koo xam ne ku nuru sëriñ Tuubaa la wax nañ ne mooy bokk na ci ñi gën a nuru sëriñ bi jëmm waaw ci ak jikko nga xam ne xaale sëriñ bi moom daf koo jëloon lool mu nekkoon koo xam ne ku wegu la woon koo xam ne ku ko mas a gis rek maykatub yàlla bu ko gisee fitam du dal waaye jaamakatub yàlla ku bëgg yàlla kuy xemmim siraatal mustaqim bu ko gisee rek bëgg ko waaw mu nekkoon koo xam ne ku mënoon a yar la mbooleem boo masaa dem këram da nga fekk ku ne te ñëpp moo leen di yaral boppam di leen tërbiya daana wax ne man kat moom moomi mu ñaaw moom mënuma ko garanti waaye moomi mu munta jàpp munta julli xamut ay farataam moom duma ko am moo tax yaakaar naa ni ku xool soxna Moominatu yi feeñ nit ñoom bu baax mu nekk koo xam ne dimension ci diggante relation bi nga xam ne amoon na ko diggam ak njabootu Cheikhul Khadim ak yoon wi rek wane woon na doyoon na sëkk ci xam doyub soxna Moominatu Mbakke waaw xam nga Cheikh Ibra Faty ku mu tudde doom rek kooka yaakaar naa doyoon na sëkk ci xam relation ay digganteem ak mag ñi ku Cheikh Ibra Faty tudde doom Cheikh Mouhamadul Fadil tudde ko doom njabootu sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Fadil Cheikh Mouhamadul Lamine Cheikh Abdullahi borom dër bi Cheikh Abdul Xaadir moom tudde na ko ñaari doom Cheikh Saliou Cheikh Souhaïbou ak sëñ Moustapha Fall ak Cheikh Mouhamadul Mourtada ak sëñ Moussa Alima ak mboolem Moominatu yi mënee su koo lim waaw lim am ci turandoo kenn mënu ko lim waaw te ñoom ñëpp kóllëre ak rafet jikkoom moo tax njabootu Cheikhul Khadim gi daanaka ñoom ñëpp moo nekkoon ñu ci bari ci ñoom moo nekkoon seen jigéen boo xam ne la war seen kër lépp moo ko daa def nekkoon ku amoon na relation ak njabootu sëñ bi ak Cheikh Cheikh taalibe yi mag yëpp mu nekkoon ku rafet jikko ku mënoon a jaamu yàlla koo xam ne ku wegu koo xam ne ku ragal yàlla bi muy nekk Daarul Muxti ñam fa bokkaloon nekk daanañu wax ne day fu masaa nekk ba nga seen ñaari waxtu ci guddi jot da nga seen lamp bay tàkk ñi nga xam ne da leen di yee nag ngir di leen soññ ci ñu dem julli jéeg yu mel noonu gone yi nga xam ne booba ñi muy yees sax fu 4 heures jotee rek nga dégg marakis yi mu yëngu di ñëw ngir wax leen ne leen nañ jugu waajal waxtu wi waaw nga xam ne kon
ci ñu daa dundal guddi Moominatu Mbàkke ci ñooñu la bokkoon nekkoon jaamu ko te yàlla bu mag a mag a mag boo xam ne ku bàyyi woon xel boroomam te bari yërmande lool bari woon yërmande lool amoon cër lool ca boroomam subhanahu wa taala wax nañ ne soxna Barakatu Buso netti la ne mas naa ànd ak ngir fu ko ñëw ngir war la fi ko ñëwatu Cheikhul Khadim bi tegoon mas naa ànd ak moom seeti Cheikh Saliou Mbacke yàlla dogal mu amoon sedd bi jàpp ko ba munta jàpp ñu yënil ko suuf mu di ci tiim si suuf sum doon tiimee nag bañ demee bay yeewi ko soxna gàdd tuur suuf sa ca suuf waaye bi mu ko tuuree nee na soxna Cheikh Saliou Mbacke dafa tudd yàlla ne Barakatu da ngay tuur suuf si mu daal di koy tonnil lépp ngir xoolal daan ne ko suuf si nga xam ne man lépp loolu mooy wane ne njabootu Cheikhul Khadim gi kuñ bàyyi woon xel la kuñ tegoon fenn la Cheikh Abdoul Khadir Mbacke wax nañ ne daana wax ne soxna Moomi day ñor gu ko boromam ñor moo tax lépp lu jëm ci àdduna boo ko waxee mën na ko fàtte waaye lépp ci lu jëm ci boromam du ko fàtte loolu waaye ne sëkk ak dimension am mu nekkoon koo xam ne bi yàlla dogalee mu jàng la mu war a jàng lépp ba yàlla dogal mu noppi ci njàng Cheikh Mouhamadul Moustapha daf koo yëkkati jox ko sëñ Mbacke Bousso ba mu demee kër sëñ Mbacke Bousso mu am ak sëñ Mbacke Bousso ak njaboot amoon na fa ku ñuy wax soxna Maam Faati Balla Bousso di sëñ Mbacke tudde woon ko waajuram ak soxna Barakatu mii ñu xam ak ku ñuy wax sëñ Issa Bousso amoon na ak sëñ Mbacke Bousso ñetti njaboot ginnaaw bi yàlla dogalee sëñ Mbacke Bousso wàcc ab liggéey tasanteeg Cheikh Mouhamadul Fadil nekk fi Cheikh Mouhamadul Fadil yëkkati ko jox ko Cheikh Mouhamad Awa Balla ba mu ne Darou Mouhty it mu nekk woon fa jaamu yàlla ak liggéeyal sëñ Tuubaa ci Cheikh Mouhamad Awa Balla yàlla dogal mu am fa Cheikh Mouhamadul Lamine Baara ak Serigne Cheikhouna ak soxna Bali ak soxna Mam Fati yàlla ne suñu borom dal leen ay leer ñoom ñi jiitu te ñoom ñii fi nekk suñu borom yàggal leen fi tamay leen gu wér sëñ Modou Awa Balla it fonkoon ko lool jàppe woon ko Serigne Touba yëkkati woon ay dëkkam yoo xam ne dëkkaloon ko fa lu mel ne daaru fu ñuy wax sarsaar gi ñu xam te suñ ko sa astuloo ne fa wax nañ ne moom la fa sëñ Modou Awa Balla njëkk a yóbbu ñu ko booba ñu ngi ko daa wooyee ngeer fakk soxna Moominatu moo joxe ndigal ci ñu koy wooyee sarsaara ngir roye ko sarsaare jane woon Murtani ci sëñ ba Daaru Rahmaan gi nga xam ne moom la sëñ Fallou Asdiye nekk itam wax nañ ne koddu gay lañ ko daa wooyee ci ndigalam la joxe ndigal ne nañ koy wooyee Daaru Rahmaan ak Madina it nekkoon na fa kon foofu fépp sëñ Modou Awa Balla yóbboon na ko fa mu fa ànd ak moom di liggéeyal boroom subhanahu wa taala ci sëñ Modou Awa Balla ak Cheikh ci ndigalul magam yu baax yooyee mas na ne ci moom di dajale ab xaalis at bu ko joxee dara rek mu dajale ko ngir bëggoon ko wecc ko ab kaamil nee na nag ndeke boobu soxna sang koy seetlu ba bis mu ne ko man de seetlu naa ne da ngay mel ne dafa am looy dajale loo bëgg a wut mu ne ko dafa am kaamilum naar boo xam ne waxoon na kaamil da ab kaamil bu bëggoon wecc ko nee na mu waxee ba yeggal soxna si ne ko loolu lu mu la ci fekke kaamilu Cheikh Mouhamadul Fadil baa ngi yii nekk ne fi loo xam ne lu yàlla nangu la ba noppi nga ne ko fi nga bëgg ko fee ne ñukk di seeti loo xam ne wóoru la ba xam liggéey ba nangu nañ ko wala nanguwuñ ko foofu loolu ne woon pas-pasam ci Sëriñ Tuubaa ak njabootu Cheikhul Khadim bi ñoom ñëpp tegoon leen fenn ñoom ñëpp ñu teg ko fenn tur yooyu ma lim léegi nga xam ne kër Sëriñ Tuubaa kër njabootu Cheikhul Khadim gi foofi dem boo ne soxna moomi ñu wuyu la loolu jikkoom aku meloom ak taxawaayam moo ko mayoon loolu yàlla nañu ko suñu borom doole fayal te taas ñu ci barkeem xam ngeen ne ku dëdd woon adduna la nga xam ne moom te rëy bët bu ñuy waxee rëy bët nag mooy koo xam ne jàpp na ne lépp lu ne ci adduna rek te taalib Sëriñ Tuubaa noonu la war a mel lépp lu ne ci adduna rek war nga koo mën a am xam nga koo xam ne fu mu fëggee buntu Cheikh Abdoul Ahad mu ubbi fu mu fëggee buntu Cheikh Abdoul Khadir mu ubbi ak sëñ Saliou ak ñu baax ñooñi moo tax wax nañ ne bis mas naa dem ca Ndakaaru am fu mu jëmoon ba romb pale daa wax ne ndax fii mooy kër Abdou Diouf ñu ne ko waaw mu ne chauffeur bi jàddal ma nuyu ko nga xam ne moom jàpp na ne ni mu war a àggee kër sëñ Saalix yegsi rek gis ko noonu la war a gisee ñooñu màggee ñu ne soxna mooy sëñ bi ñu daal di yéeg ak wàcc di yéeg wàcc ba mu gis ko loola day wane ne dara adduna ñuru ko melowam tam foo ko mas a gis maanaam jikkoy
mag ñu baax ñu tedd ña saalihaat yi njëkk ya moom la lay fàttali te njabootu Cheikhul Khadim gépp noonu lañ mel booy waxtaane soxna Maymuna da ngay mel ne koy waxtaane soxna Moomina booy waxtaane soxna Su Gaawaan day mel ne koy waxtaane soxna Fatja wala ngay waxtaane soxna Ami Cheikh ñoom ñëpp noonu lañ mel wenn melo lañ mel loolee Cheikh Moustapha am Sëñ Abdou Khadir waxoon ne innal muminina wal muminat wal muslimina wal muslimat balaa ja yegg loolu Sëñ Tuubaa rek la ko mas a yàlla defal la ko suñ borom mas a defal sa góor ak say jigéen yëpp bokku melo loolu Sëñ Tuubaa rek la ko yàlla ma noo ngi ñaanal soxna kat di suñ borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te may ko ak wér ak mboolem njabootu soxna moom mi noo ngi leen ndokkeel ci bis bu tedd bi soxna moom bi fi nekkee ba ci atum 1988 ci fukki fan ak juróom mbenn ci weeru koor bisub talaata la génn àdduna ci Touba ci këram gi ci Touba Cheikh Abdoul Khadir Mbacke taxawu ko ak mboolem njabootu Sëñ Touba ga fi nekkoon booba léegi soxna Gàdd mooy jawrinam yàlla na ko fi yàlla yàggal te may ko ak wér noo ñu ndokkeel soxna Moominatu yëpp waaw ñoo ngi leen ndokkeel ci seen bisub turndoo wi di ñaan ñu yàgg koo teew at yu bari ñu war a fàttaliku soxna Moomi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru korite wi war a tolloog alxames bi ñu jëm tolloog la 18 janvier le 18 juin ñoo ngi ci ndokkeel njabootam gépp di ñaan yàgg koo teewe yàgg koo taxaw ci barkeb soxna Moomina wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu